Assalamualaikum. maa ngi leen di nuyu presse yi ñëw yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu waa Kër Massar maa ngi nuyu waa Kër Massar ñu toog fi yëpp waa Kër Massar la jëluma fenn kenn nit fii laa jëlee nit Kër Massar la ñu def dafa am lu leen métti président lu mu def moo ñu neexul Kër Massar mu xaar ba dara desatu 20 jours rek nga andi carte d'identité nga ne département Kër Massar bu ñuy déposé liste yi département Pikine la woon lu tax ñu ne loolu mënatul dox ñu xaar ba dernier moment ñu andi ñu ne carte d'identité yi yëpp dañuy changé carte d'identité dans 20 jours ñu changé carte d'identité Kër Massar yëpp def ko département Kër Massar loolu moo ñu métti dañu war a bàyyi ñu dem voté ba pare bu ñu voté ba pare mu door a changé carte d'identité yi na amul fu ñu koy jooyee moo tax tey ñu ñëw fii les points de presse jooyee ko na damay wax Macky Sall mu def attention bu baax a baax Kër Massar kenn mënatu leen nax doo xaar ba dara desul nga ne tey dañuy dem jël carte d'identité ñun tamit am na yoo xam ne suba teel ba nga xam ne dem leen jël seen carte d'identité dinaa depuis suba ñu bàyyi seen liggéey dem rajo mënuñu ko dañuy xëy dem uti ci dépense ak dëkk bi lu mu méttee ne tey bu nga ne léegi man damay dem rajo di dem jël sama carte d'identité mënuñu ko dafa war a bàyyi ba campagne bi passé ba ñuy voté ba pare ba ñu xam ne yàlla ku mu may ndam ba pare ñu xam te doo mu changé Kër Massar département Kër carte d'identité mu nekk département dernier moment rek mu ñëw rek changé carte d'identité waxu ko kenn yëguñu ko dara yëguñu ko ba ñu wootante ñu ne waa carte d'identité changé nañu ku mun daam carte d'identité bi njëkkee yëpp dara baaxu si léegi boo bëggee voté doo toog voté ñoom dañ ko préparé bi yàgg ministre am baa ngi nii bu muy dem déposé ci listam daa yóbbu ay sabarom yóbbu lépp na listam am na problème dugal nañ ko dara feeñu si dara réglé ko bu nekkoon keneen moo ko def dañuy annulé seen yow dañoo ne yow bokkutuloo na moom ministre mi ngi def na ko ba pare carte d'identité ñaari tour nga dugal ko si liste ba pare nga ne léegi loolu baax na loolu mënu nekk ñu mënuñu ànd loolu duñ ko nangu Kër Massar dañuy wax ne Macky Sall mu gestu Kër Massar ñun duñ ko nangu lu ñu nangoon duñ ko nangu ati kenn du ñu utiliser dernier moment ministre bi jël ay nit ay Grand Yoff jël ay nit ay Parcelles jël nit ay Yeumbeul jël fu nekk ay nit ñooy inscrire leen fii ndax ay délégué quartier corrompre leen loolu mënul nekk ay délégué quartier ñu mu corrompre mënul nekk man Dieynaba Ndiaye maa ko njëkk a wax maa ngi tim télé yëpp benn oto bu ñëw Kër Massar ñoo voté ci Kër Massar ñu ne oto moo la andi nga jógee Parcelles damay ñaan borom oto yi kenn du ma andi sa oto Kër Massar jeunes yi am na ñu préparé jigéen yi am na ñu préparé borom kër yi am na ñu préparé kenn du jógee Parcelles du ñëw voté Kër Massar loolu musul am Kër Massar jëlee ay nit Kër Parcelles Grand Yoff Thiaroye Yeumbeul ñoo voté Kër Massar loolu musul am ñun waa Kër Massar ñu ñooy voté koo xam ne yàlla moo la may ndax ñu nangu ko na benn oto bu ñëwee Kër Massar sa oto du delluwaat dañ koy lakk ba mu nekk doom ku bàyyi sa njaboot ñëw ku bàyyi sa njaboot ñëw loo gis la nga xam ne waa Kër Massar ñoo ko def ku nekk foo nekk faral sa maire ñun tam ñu far suñu maire ku ñu bëgg ñun candidat la man comme sa bopp laa bokk damaa toxu appel laa nekkoon jàppale ko appel présidentiel yi nag gëm sa bopp laa bokk maa ngi nuyu Dieynaba Ndiaye maa ko wax ku bàyyi sa kaar mu ñëw Kër Massar barke alxuraan karim man maa la wax doom lay nekk ñun lu ñu préparé nañ ko
asom day fay ay nit 2000 francs ñi joxuma fi kenn ñaar dërëm joxuma fi kenn ay maire mbootaay association ñoo nekk fii joxuma kenn dërëm pour mu ñëw ma fay ay nit asom fu muy jëlee ay nit ay xaalis lay wane ay nit man ne joxuma kenn dërëm 40 yi mu ñëw jaxase fii rek kenn ma saa fii di jël ay 40 guddi di joxe ay dem si biir kër di joxe ay carte d'identité dem si délégué quartier di joxe ay carte d'identité loolu benn délégué quartier bu ko nangoo fii suba asom bu falu fii am na problème ak waa Kër Massar merci beaucoup maa leen di kontaan merci. Wow, wow. Allô. Bonsoir l'assistance. Bonsoir tout le monde. Hommes et femmes, jeunes filles et jeunes garçons. Je vais parler au nom de Dieynaba Ndiaye, qui représente la coalition Gëm Sa Bopp de Kër Massar Nord. Chers Massarois, chers Massaroises, toutes mes salutations les plus sincères et les plus chaleureuses. Tous ceux qui sont ici sont de la localité. Nul ne vient d'autre part. Nul ne vient d'ailleurs. Le président a eu, avec les nouvelles cartes d'identité, à nous tromper pour un délai très court dans les lieux de vote. Actuellement, c'est la ruée infernale. Infernale, je dis bien. Des bousculades et tout un tas de trucs qui sont anormaux. Et voilà aujourd'hui que les populations sont dans des problèmes pour retirer leurs cartes. Des problèmes, je dis bien, pour retirer leurs cartes. Et puis, autre chose à dénoncer, il y a dans les bureaux de vote, il y a une insuffisance, une carence d'effectifs. Je dis bien, une insuffisance, une carence d'effectifs pour les retraits. Donc, avec cette situation-là, comment peut-on donner à tous les habitants, à tous les Massarois de disposer de leur carte? C'est impossible. Face à cela, il faut que l'État trouve une alternative pour que tous les Massarois puissent retirer leur carte en temps réel et en temps normal, pour que les élections puissent se passer dans de très bonnes conditions, dans les conditions normales. Voilà aujourd'hui encore que le ministre, en l'occurrence Mme Assome Diatta, elle va dans les contrées différentes de Kër Massar pour faire appel aux gens de venir à Kër Massar chercher des certificats de résidence pour qu'ils puissent bénéficier des nouvelles cartes d'identité nationales. Est-ce normal cela? Est-ce normal? Et vous les Massarois et Massaroises, est-ce que vous êtes d'accord pour ça? Est-ce que vous êtes d'accord pour ça? C'est à vous de prendre le drapeau et de dire non au président, nous ne sommes pas d'accord. Assome ne peut pas venir d'ailleurs et nous imposer, ne peut pas venir d'ailleurs et nous dicter sa loi. Alors qu'il y a les autorités, aussi et à leur vue, tous, ils se disent ignorés. C'est pas ça la démocratie. C'est pas ça que nous avons copié. Non, nous dénonçons avec véhémence, et surtout moi, Dieynaba, Kër Massar Nord, sous la coupole de Dany Bougane Gueye et de Pape Moussa Camara, nous disons non à cette injustice. Nous disons non à cette injustice. Nous disons non à ce vol avoué. Pour le transfert de l'électeur, je vais revenir encore. Comment vous, habitants de Kër Massar, Massarois, les transferts ont été faits aussi au vu de tout le monde. Si certains n'étaient pas au courant, ou bien n'avaient pas le temps pour se le procurer,
Bon, c'est peut-être, on peut dire que c'est la volonté de Dieu. Mais tout ce qui était averti, tout ce qui était au Coran, on pu le faire dans la plus grande diplomatie et dans la plus grande élégance. Maintenant, Assome Diatta a pris des gens venant de Grand Yoff, venant de Pikine, venant d'autres partout pour leur procurer des cartes, des certificats de résidence, pour qu'ils puissent donner, pour qu'ils puissent se procurer des cartes d'identité normales et des cartes d'identité nationales. Chers frères et sœurs, ceci n'est pas normal. On est dans une démocratie. Il faut que les règles de jeu soient respectées. Il faut que les règles de jeu ne soient pas bafouées. Donc, je vous invite tous, autant que vous êtes, hommes et femmes, garçons et filles, à faire face à cette vol, à faire face à cette injustice. Et le jour du 23, s'il plaît à Dieu, la victoire va nous revenir, Inch'Allah, que Dieu Tout-Puissant nous bénisse, qu'il nous garde et nous conduit dans la victoire que nous sommes en train de chercher. Jërëjëf Yàlla, Yàlla jërëjëf. Benno Bokk Yaakaar, Kër Massar, il y a eu un doublon que j'ai oublié de dénoncer sur la liste d'Assome Diatta. Ce doublon-ci, c'était un autre parti. Personne n'aurait l'accepté. Ce serait une liste déclarée invalide. Une liste déclarée. Mais avec Assome, on l'a accepté. Mais pourquoi? Il faut mettre les gens au même pied d'égalité. Il faut mettre les gens au même pied d'égalité. Nous sommes dit mais tel n'est pas le cas. Il y a comment dire, un favoritisme. Pourquoi? On est où? Dans quelques pays. Face à cette situation, nous dénonçons, nous diffusons que la population de Bossarouane soit témoin de ce qui sera demain, Inch'Allah. Merci de votre attention.